salaamaaleykum chers téléspectateurs chers internautes d'OTV seen xarit seen doom day Amdi Moustapha comme ni ma leen ko faralee di wax ak di leen ko won saa su ne tey ñu ngi woon fii nga xam ne ni mooy stade Iba Mar Diop fas yéene leen dégtal li nga xam ne ni mooy quart de finale yi fas yéene am fii ci stade bi ñu war ko commencé tey si ñaari équipe yoo xam ne nii kenn dootu leen présenté ndax ku dégg ASC Soumpeu gi xam ne du ASC bu ndaw waaye ku dégg ASC CITE AVION xam ne du ASC bu ndaw ndax ñaari dëkk la yoo xam ne nii ci benn dëkk la mën naa wax loolu ndax ku ne CITE AVION xam ni mu toll ak ni mu mel ci population waaye it ku ne Soumpeu gi xam ne loo xam ne cosaan la ndax ku ne gis na li nga xam ne ni mooy ay jaloore yi nga xam ne ni Soumpeu gi jot na ko def ces temps yi waaye it ku ne gis na li nga xam ne ni mooy CITE AVION performance bi nga xam ne ni indi na ko ci nawetaan te mënoon na Soumpeu gi te doon na nawetaan waaye mënoon na CITE AVION te doo dégg nawetaan yaa ngi dégg supporters yi dañoo teel a wane seen bopp ñu ngi noonu di yegg si ñu ngi ñëw en masse papa xam naa du ñàkk gis naa ne stade bi match bi commencé gul sax dañuy soog a yegg si mais ni ma gisee vraiment tu as envie que ne match bu neex lañ nar a découvrir tey du ñàkk maa ngi fiy gis nag ay quelques gars yoo xam ne ni ñii Soumpeu gi la ñu bokk ñii CITE AVION lañ bokk mais balaa dara di xew dama bëgg ñu di yéeg dugg nànk xool li nga xam ne ni moo xew foofu ci biir stade bi ñu fas leen ko dégtal fii si seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp nee naa leen yéen a tax ñuy sonn yéen a tax ñuy def lépp lu ñu mën ngir bëggal leen kon papa topp mën naa ko ñu dugg si biir stade bi jël li nga xam ne ni loolu moo xew ci biir stade bi sama gars yi acca nañ dem. chers téléspectateurs chers internautes comme ni ñu leen ko waxee lépp li xew ci biir stade bi fas nañ leen ko yéene wan waaye kenn du ne Soumpeu gi te doone ki nga xam ne nii mooy Daouda Diop ndax ku ne gis na liggéey bi nga xam ne nii def na ko ci nawetaan rawatina ci fi nga xam ne foofu la dëkk muy Mbul depuis que nga xam ne jël na li nga xam ne nii mooy relève bi gis nañ changement ak évolution yoo xam ne nii am na ci mouvement nawetaan rawatina foofu ci Mbul Daouda waa OTV ñu ngi lay nuyu xam naa ne moom après dinaa ñëw ci benn anecdote mais avant tout rek ñu nuyu la di la wax ana tey en tant que président nan ngay waajee sa match. waaw maa ngi leen di nuyu ñii di seetaan OTV defe naa ne tey bon ñun compétition la ñuy pare quoi loolu laa waxoon démb ñun duñ ñëw pour benn match rek xam nga ñun moom
dañ tàmm coupe ba nga xamante ne bu ñuy préparé coupe la ñuy préparé boo préparé match bëriwul solo mën nga ñëw gagné diw keneen gagné la mais man daal coupe laay pare waaw ku ma xam ne man su may dugg si championnat li nu tax a jóg mooy coupe kon coupe la ñuy def. coupe ngay def mais li ma jaaxal mooy sumpa gi boo waxee ñu ne dóoru fi kenn defu fi exploit boo xam ne nii tax na papa gis nga ASC bi moo génn noonu yaa ngi dégg supporters yi ñu ngi yëngal di motiver ñi nga xam ne ni ñooy seen joueurs yi maa ngi seen la capitaine gars yi boo xoolee tey arñu bi nga xam ne ni ànd nañ ak moom muy ay jeunes yoo xam ne ni vraiment ku leen gis xam ne mentalement ils sont forts mais Daouda sumpa gi boo waxee ñu ne sumpa gi bi ñu daan gis ak sumpa gi bu ren am na différence. est-ce que tey li nga am nii mën na la may motivation ba nga war a mën a jël li nga xam ne ni mooy ndam li. waaw Tafa man xam nga yenn détails yi dama si dul sori mais fan nga gisee nit ku gañewul di qualifié xam nga football administration da si bokk aussi ñun furatu non eti man yow xam nga football lépp la lu tax musique dugg si football c'est dans l'ensemble musique licence lépp da si bokk lépp li nga xam ne dafa am règlement nit ki pour ñu reconnaître ko du ay këyit. ñun porteew nu kenn portaaleew nu kenn waa nit bu defee bêtise SG da ne lii bu ko nit defee dañ koy sanctionné mais du ñun ñooy sanctionné ce qui est fait mooy sanctionné gagné nu kenn la moo tax ñuy joué quart de finale. am nga yaakaar ne war nga mën a gagné li nga xam ne mooy stade bi. bàyyil waxu ay waxu yaakaar. mën nañ def pronostic ñaara nga indiwaale tey. non pas pronostic quoi mais damay gagné incha allah xam nga nit moom bon yàlla moo l'homme propose Dieu dispose. mais man dama gëm ne damay gagné loolu du lu ñuy waxantu parce que bon du ma ñëw fii su ma xamoon ne dañuy gagné du ma ñëw stade du ma indi équipe bi comme ni ko gars yi di defee noonu laa koy defee mais am na loo xam ne da nga koy bàyyi suñu borom l'homme propose Dieu dispose li la war def ko te boo defee li la war am li la war. ñoo ko déggandoo il se nomme Daouda Diop toujours égal à lui-même boo ko gisee xam ne moom gëm-gëm lay demee gis nga li nga xam ne ni wax na ko gisoon nañ ko ak ASC bi si préparation bi tey ñu fekkaat ko fi nga xam ne ni mooy si stade bi papa xam naa du ñàkk it ni ñu amee léegi nii ki nga xam ne mooy Daouda Diop ci waa sumpa gi dañuy daal di doxantuwaat nànk dem si ñi nga xam ne ñooy waa cité avion aussi talal leen suñu micro ñu wax ñu ana ñoom tamit nan la ñuy préparer li nga xam ne nii mooy match bi papa topp moo ñu dem let's go. présentateur yi tout à l'heure jël nañ ki nga xam ne mooy président sumpa gi waaye buñ ne cité avion dinañ ne Ibou Bey te ku ne Ibou Bey gis équipe bi ni nga xam ne ni moom ak solo maire a ngi nii suma côté vraiment muy ay jeunes yoo xam ne ni tey ay exemplaires lañ foofu nga xam ne mooy si cité avion waaye gis nañ préparation boo xam ne ni ren man li ma gis dañu ñëw indi benn arñe am daal dafa mel ni beneen anam ngeen ñëwee bi pa man Ibou préparation bi moralement physiquement lan nga ñu si mën a mooy président. parce que xam nga boo cité avion dañ ma wóolu maax saw waaw dañu wóolu bi nga xamante ne mooy loolu am na yenn booy yi nga xam ne seen licence yi sax génnul xam nga équipe bi supporter yi ñëpp di mer ñëpp di kii maa leen calmé man ak saw ñu ne leen dañuy ñëw ñu football waaw lu ñu am ñu jël mais boog ñu ngi ñaan yàlla pour am sañ victoire si kaw sumpa gi waaw ñun moom sonn nañ trop 2 jours ñu ngi nii nelawuñu ñu ngi daw rek di daw nar ñu woon sax football mais xam nga rek yàlla moom ay mbiram ñu ñëwaat ñëw ne incha allah dañuy booy sañ football ci kàttanu yàlla nañu yàlla may ndam si kaw sumpa gi waaw ñoo ko déggandoo il se nomme Ibou Bey Ibou bu Waly Ibou bu cité avion yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté mais solo maire boo ko génne si cité avion yaakaar naa ne cité avion dara du fa des il fait partie des jeunes yoo xam ne nii dama naan roy waay la biñ la fekkee fii nuyu la jox la sa wàccu waay ana tey nan ngay préparé li nga xam ne ni mooy match bi ak lan ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy supporters yi. waaw vraiment ñun moom ñu ngi nuyu waa OTV yëpp di leen jaajëfal seen liggéey vraiment rafet na Ouakam gis nañ seen taxawaay ngeen koy defee si club bi moom ngeen koy defee ànd ko jaune bi di remercier ñëpp aussi waaw lii moom quart de finale la sumpa gi xam nga ak cité avion moom derby lay doon parce que maa ko éliminé woon demi finale door ko 4-0 kon match bi du yomb te ñoom dañ ci jouer ay rôle yu am solo si wàllu football sumpa gi mais nag ñun ku ñu xam ne 10 ans yi moom nous sommes les meilleurs parce que ñu ñoo représenté Ouakam départemental tey jii dañuy football nii mercredi après fii ak une semaine dañuy footballaat départemental quart de finale pour wane ne ñun ñoo représenté Ouakam bi yëpp te Ouakam nag boo ko représenté dafa am noo war a taxawee tey jii gis nga suñu équipe C sax mooy football équipe C mooy football pour bañ rek yàq nawetaan moo tax tey jii ñu football mais naruñu war football
parce que zone bi waroon na mën a bindoo ODCAV benn note boo xam ne si LD yi waroon nañ ko fubalee ba final comme bii passé mais tey jii xam rek ñu bëri ñu ngi naan gars yi am na ay problème licence partout si 16 équipes yëpp nga xam ne ñoom ñoo qualifié mais dañu ñaan yàlla ñu joué ko si fair play que le meilleur gagne. Merci beaucoup. incha allah ñoo ko gisandoo Issa Nom Sow papa dama bëgg nga jëlal ma ñi nga xam ne ñooy joueurs yi maa ngi gis le capi moom boo ko xoolee rek sa xel dafay dal gis nga ko ak taxawaay bi macha allah moom bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoo téye équipe bi ba ci entraînement boo ko fa fekkee gis nga hargne bi nga xam ne ni moom lay am gis nga li nga xam ne nii noonu lay soññee ay joueurs am même bi gars yi di kaas sax di wax waxu ñoom ay licence moom daf leen gëmloo ne licence dëgg la mais football mooy génn noonu yaa ngi ko gis ak sa dribblocks yaa ngi gis gars yi ak seen i koppati gis nga gars yi ak seen i koppati papa li may nawetaan gis nga ñoom dañ def koppati waaye su bëggee dañuy def koppati ñu ngi gis gis nga fruits yi nga xam ne ñu ngi koy sànni lii yëpp dafa bokk ci nawetaan lii yëpp dafa bokk ci li nga xam ne ni mooy neexal mais dañ si gisaat suñu benn confrère xam naa ne moom du ñàkk moom dina sànni benn message boo xam ne nii vraiment dina nekk message bu captivant par rapport ak li nga xam ne ñooy supporters yi ginnaaw bu ñu la nuyoo yow ci kër yi nga bokk ba pare dama lay bàyyi rek nga jàllale sa message. waaw mais di leen ziar di leen nuyu bu baax a baax di kontaan ci couverture bi ngeen def vraiment rafet na Ouakam lii la dañ bokk ndey bokk bàyyi jouer match bu neex et puis que le meilleur gagne et puis CITE AVION gagne bien sûr. incha allah seen liggéey rafet na jaajëf. ñoo ko déggandoo gis nga li nga xam ne ni moo xew ci vestiaire yi yaa ngi gis maam ziar naa la. delloo ziar mais maam koppati yi ngeen indi nii ren. lii ban façon la noonu ban façon la. waaw tegtal la teetal la kon daa ma bàyyi seen i teetal mais tey lan nga ñu mën a may ci match bi. yàllaay borom ndam moom ndam yàlla nañu yàlla may ndam kenn mënul yàlla rek ko mën loolu rek laa mën a wax instant bi. papa ñoo ko déggandoo gis nga li nga xam ne ni mooy supporters yi ku nekk ak li nga xam ne ni mooy sa pronostic bi nga def xam naa du ñàkk nag foog nga may ma lii xew ci biir stade bi ñu daal di dem nag seetaan match bi ci jàmm ak salaam que le meilleur gagne après ñu daal di yéeg xool tam supporters yi ñi nekk ci kaw tribune bi ana nan la ñuy waajalee li nga xam ne ni mooy match bi papa dañuy daal di dugg ci terrain bi xool gars yi ak koppati yi xam naa ne moom koppati moom jeex na ci dëkk bi moom tey moom match koppati laa gis match koppati.
papa gis nga li nga xam ne nii mooy match bi nga xam ne ni moo fi amoon léegi diggante SOUMPEU ak CITE AVION ñu ngi nekk ak le coach ak kenn ci joueurs yi koo xam ne nii damay wax ne roy waay la ci joueur CITE AVION yëpp ndax boo ko gisee ak respect bi ak dal bi bon vraiment def nañ le tout pour jéem a maintenir mais malheureusement c'est Dieu qui a décidé ainsi coach ginnaaw bi nga xam ne tete nga say ndaw tàggat leen ba fii ñu mën la 1-0 match bi mujjee jeex ci 1-0 ana tey lan nga ñu mën a may par rapport ak préparation bi nga xam ne def nga ko physiquement ak ni nga ñëwee tey ak xale yi. D'abord damay féliciter sama adversaire yi pour leur victoire et puis je leur souhaite bonne chance pour la suite quoi. Bon et puis après on s'est préparé comme on devait se préparer mais un match reste un match quoi. OK peut-être am na yu doxul moo tax et puis su erreur amul but du am donc on félicite l'adversaire quoi vraiment. ñu gis premier mi-temps bi nga am benn taxawaay bu doy waar par rapport ak li nga xam ne ni moom la say joueur def à la deuxième mi-temps lan moo waral bés boobu noonu. En fait peut-être xam nga changement yu intervenir à la dernière minute on était obligé de s'adapter quoi xam nga football tam tu peux pas rester figé sur un truc quoi OK des fois nga am ay situations yoo xam ne tu es obligé de t'adapter peut-être mais nag peut-être temps de préparation bi ñu amoon pour xaw a adapté wu moo gàtt bon malheureusement ça n'a pas marché en premier mi-temps en deuxième mi-temps on a essayé de corriger mais voilà. ñu dégg da nga am ay manquant de joueurs pratiquement loolu bokk na ci li gën a mën a yàq sax tey sa match. déedéet soo nee dañu manqué joueur moo tax ñu gagné ñu dafa mel ni comme ñooñu rek non on a joué on a perdu on ne peut pas dire que ñi manqué parce que football du benn joueur du ñaari joueur c'est toute une équipe OK et puis bu amee ñu manqué am na ñu leen remplacer je pense que tey ils ont essayé de combler le vide et malheureusement ça n'a pas marché mais on ne peut pas dire que absent yi moo tax ñu perte match bi loolu c'est un faux alibi quoi pour man merci. merci coach c'est gentil boobi gis nañ ko papa comme ni ma leen ko waxee ni tey def nga lu ne wax dëgg yàlla jaayante ngeen ko def ngeen li nga xam ne mooy seen liggéey mais malheureusement lii la yàlla dogal tey sa appréciation après match. waaw ñu ngi nii de sport la quoi on a joué mais malheureusement on nous a gagné am nañu ay occasion exploité wuñ ko après waa ji am benn dugal ko loolu laa mën a expliquer ci match bi quoi joué nañ match bu intense am nañ occasion yi on a manqué après ñoom ñu exploité loolu la rek ay détails la gis nga sport moo mel nii ay petits détails mooy tax nga perte après loolu kese la di féliciter tam ASC SOUMPEU gi di wax tam ASC CITE AVION du courage équipe bu mag la ñu defaruwaat ñëwaat. ñu gis
miin nga coupe parce que jël nga coupe ak sa équipe yàgg nga tete équipe bi tey nga ñàkk tey ana ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ni mooy waa CITE AVION à ce que ñu préparer pour une prochaine. loolu la parce que mënuñu def leneen bañ récupérer waat quart de finale bi on a perdu lenn mooy problème bi mooy ñu ñëwaat defaruwaat ñëwaat waaw xool li manqué waaw ñu gën si liggéey tamit waaw ñëwaat en force loolu kese la mooy solution bi. ñu ngi lay féliciter di la encourager di la wax ne yoon yamul ci benn peut-être prochaine fois incha allah ngeen gën a defaruwaat ndax am nañ yaakaar ci CITE AVION bu baax a baax a baax ce mot de la fin. waaw ok merci mooy waaw football moo mel nii di encourager waat samay coéquipier loolu kese la quoi ñu defaruwaat di wax tamit di leen féliciter yéen waa OTV seen liggéey rafet na tamit ci match yi ok merci franchement merci. merci kontaan nañ joxante leen loxo mu nekk benn geste bu rafet. Papa gis nga lii mooy sport ñoom ñoo doon footballandoo vraiment yàlla dogal Soumpeu gi remporté li nga xam ne nii mooy quart de finale bi fas yéene qualifié mais juste pour wal leen lu tax image bii nii juste signe de fraternité la ñu xam ne sport du xiiroo ngaayoo sport du xeex du sànni xeex du saagante ndey lii mooy fo. dañu war a foo ci jàmm ak salaam kafre ñii dañoo xoolee xam ne ay roy waa lañ ndax kii ku ko gis xam fi mu toll ci waa Mbul kii ku ko gis xam fi mu toll ci waa CITE AVION juste loolu rek laa bëggoon mu nekk benn image boo xam ne ça m'a beaucoup marqué ma leen di encourager di féliciter ñenn ñi boobi kontaan nañ xam naa ñu jox la dig daje rek d'ici peu incha allah et du courage mais Gabi tey ana lan nga yëg tey li ci li nga xam ne ni jot na fi jàll. waaw gis nga lu dul mbégte rek ak kontaante quoi. parce que ñii dañ yàgg a rêvé bis bu mel nii surtout ASC bu mu toll ASC bu mag la quoi Soumpeu gi te aussi tamit ñu joué ko jeu bu rafet parce que premier mi-temps bi soo xoolee du ñu joué entamé nañ ko en temps commencement bu nice deuxième mi-temps ñu ñëw finir ak équipe bi di CITE AVION xam nga aussi yàgg nañ ko travailler suñu entraînement amaana sax defuñu lépp mais sûrement lii rek doy na quoi mais xam naa ne demi-finale yi dañ gën a indi suñu niveau parce que lii di suñu niveau ñun ñu rek match bi soo xoolee mënoon nañ marqué plus de 2 buts wala 3 buts. mais xam nga lépp suñu kosi bi lañ koy sant di ko gërëm lépp moo ko def si ñun parce que yàgg nañ depuis 2019 ba léegi mu ngi ñu yor xam nga te aussi dañuy teg si yoon ñun du amuñu lu dul di ko sant te aussi tamit ñu ngi rafetlu seen teewaay fii kontaan de trop. en tout cas merci. ok merci fois mais coach tey moom coach moom xam naa ne liggéey bi fay na ndax ku ne xam na ni nga mel ci Soumpeu gi ndax doomu dëkk bi nga waaye rawatina doomu Mbul ñu gis nga def benn partition bu am solo tey jaar nga ci li nga xam ne ni mooy club bi jaar nga ci li nga xam ne ni mooy Mbul moo la forgé ba amaana tey liggéey boobu noonu moo fayeeku tey ci quart de finale bi ana tey ban yëg-yëg nga am bi nga ginnaaw bi nga gagné. xanaa kontaan naa franchement kontaan naa pour joueurs yi d'abord parce que ñoom il tenait à cœur gagner match bi contre CITE AVION. parce que il y a 4 ans 5 ans si ginnaaw xam nga dañu dóoroon demi-finale 4-0 mu doon défaite boo xamante ne ni bu metti si ñoom parce que ñu si bëri année boobu ñu ngi doon door a jouer donc ñoo màgg tey ñëw jël décision ne dañuy gagner CITE AVION yàlla mooy ñu si ndam xam nga li ñu ko bëggee woon mu am kenn gaañu si amul violence amul dara donc contentement rek laa am si match bi waaw. match bi dafa am beneen part boo xam ne ni dama ko ci souligner muy ku ne Soumpeu gi ne Mbul ku ne Mbul ne Mbaye Diagne ku ne Mbaye Dia ne ki nga xam ne nii mooy ki nga xam ne mooy grand El Hadj Ndiaye bi nga xam ne mi ngi fi laaxu yàggul ne grand Revivez Abdourahmane Ndoye tey ñooñu noonu ñëpp tey booy football yaakaar naa ne ba yàlla dogal nga am ci ndam sa xel war na dem ci ñooñu ndax ay nati fu Mbul lañ mais ñu bëggoon équipe bi lañ tey ana lan ngay mën a sentir lan nga ñu mën a may ci loolu aussi. li gën a tax sax ñu bokk ren nawetaan yi mooy suñu benn boy macha allah Pa Diagne yal na ko yàlla yërëm moom waaw Pa Diagne waaw mi ngi noonu moom waaw ñoom ñëpp xam nga ay gars yoo xam ne dañoo activoon si mouvement nawetaan particulièrement Soumpeu gi mu jaral leen loolu lu nekk sama cousin bi nga wax bi passé nii El Hadj Ndiaye xam nga nekkoon na président d'honneur ASC bi chaque match da doon génnee xaalisam di dugal si ASC bi donc ñooñu ñëpp xam nga dañ leen di fàttaliku tout le temps suñuy dem di football yi parce que seen image mënul dañ si quartier bi waaw seen image mënul dañ si quartier bi ay Mbaye Dia ay Pa Diagne xam nga bëri nañ quoi waaw Revivez ñoom ñëpp bëri nañ macha allah waaw. en tout cas coach kontaan nañ dig daje bi demi-finale yi incha allah lan nga ñu mën a may ñu xaar ko. football daal moom mi ngi noonu daal match par match la quart de finale yi jàll na si jàmm ñu ngi toog di xaar demi-finale comme nañu am objectif bi tamit du changer mooy gagner jéem a dem finale après gagner coupe bi waaw loolu daal mooy suñu mbébét te ñu ngi liggéey pour loolu am waaw di ñaan yàlla daal yàlla may ñu ko année bi parce que booy soxla nañ ko mérite la quoi booy franchement mérité nañ année bi jël coupe bi zone 5 jaajëf am di
papa gis nga il se nomme Khali Gueye moom mooy ki nga xam ne mooy équipe bi di ASC Soumpe gi vraiment dégg nga réaction yi nga xam ne nii def na ko ak joueurs yi li nga xam ne nii tey wane nañ ko ci xarañte mëne li nga xam ne ni mooy Cité Avion mooy li may wax tout à l'heure joueurs yooyu nga dégg ma leen di tudd dafa nekk ay ndaw yoo xam ne dañu def lu ne ci seen dëkk seen quartier ku ci mel ni Seydou Mangane boo ko déggee sa xel day dem si Soumpe gi ku ci mel ni Mbaye Dia nga xam ne def na lu ne ci Soumpe gi rawatina ci club US Ouakam ku ci mel ni tey ki laaxu yàggul rek muy Pa Diagne ñu koy wax Pa Diagne ki nga xam ne mooy grand El Hadj Ndiaye bi fi jógee bërki démb grand Abdourahmane Ndoye Revivez ñooñu dañu nekkoon ay doomu dëkk bi waaye rawatina ay produits mbul donc man suma xel dafa dem automatiquement ci loolu xam naa ne victoire bi burul man sax Soumpe gi du ñàkk ñoom lañ ko déjee xam naa du papa foog ñu dem ma xoolaat ñeneen ci ay supporters ñi nga xam ne nii tey ñàkk nañ ak ñi nga xam ne ni ñoo gagné ñu xool seen ay réaction bëri na nag coow tuuti ci ginnaaw mais jàmm rek lay mujjee incha allah parce que match bi jeex na si jàmm incha allah papa xam naa du ñàkk nga topp mu ñu daal di dem xool ay quelques réactions rek avant ñu daal di tëj antenne bi jaa ngeen jëf. gis nga réaction yi nga xam ne ni jël nañ ko tout à l'heure ci biir terrain bi ak ñi nga xam ne ni ñooy waa Soumpe gi mais ginnaaw loolu dañu fi gis ki nga xam ne ni mooy monsieur Mbaye président tey ban appréciation nga am ginnaaw bi nga joué li nga xam ne mooy quart de finale bi yàlla dogal Soumpe gi jël li nga xam ne mooy ndam li ana tey lan nga yëg par rapport ak coow li bëri na ñu ngi wax ci zone bi seen i absence affaire de licence lan nga ñu si mën a may. vraiment donc sant yàlla rek alhamdulilah ginnaaw bi ñu footballee mu jeex si jàmm mais aussi sentiment de désolation. Vraiment désolation à tous les niveaux par rapport au mouvement navétane, par rapport à la zone 5 de Ouakam. Zone 5 de Ouakam, franchement, je le dis, je suis désolé. Et nous, on va tout faire aujourd'hui pour que Ouakam redore un autre blason. Ouakam, on est l'année de l'Infigistay. Franchement, je dis que désolation parce que Cité Avion a joué avec 6 licences retenues par l'ODCAV et la zone 5. On a interpellé le président de la zone 5. On a écrit à qui de droit. On a écrit à la zone, on a écrit à l'ONCAV pour des choses très simples, pour des licences pour lesquelles la Cité Avion a fait des dépôts le plus normalement possible. Le plus normalement possible. Et nous avons un sentiment d'injustice. 6 licences déposées, ces licences ont été retenues. Nous avons fait ce que nous avons à faire. On a écrit à la zone, on a écrit à tout le monde. Le président de la zone, certes, il nous dit qu'il a fait ce qu'il avait à faire, mais on est désolé, il n'a pas fait ce qu'il avait à faire. Maintenant, ça, c'est des frustrations qui vont se créer. Nous, au niveau de la Cité Avion, on prendra notre responsabilité. S'il devait y avoir une autre zone à Ouakam, je le dis et je le précise, Cité Avion, il faut créer DEFCO. Parce que ce qui se passe là, c'est injuste et ce n'est pas normal. Le football aussi, il faut rendre justice. Tout le monde doit être au même pied d'égalité. Surtout que bon, il y a une affaire UFM. On ne le dit pas, on appelle tout le monde à la raison. Mais il faut que nous sachions le football mieux de responsabilité. Je n'ai rien contre le président, mais franchement c'est de l'irresponsabilité à leur niveau. Donc on est venu pour ne pas gâter la fête, mais on devait ne pas jouer. Conditions yi nga xamné jouer nañ ko tay war ñu won football mais jouer nañ ko malheureusement yalla def na li donc on appelle aux gens ñu dem avec la raison ñu dem ñibbi tranquillement tok gérer li mais après ñun on prendra les responsabilités qu'il faut par rapport à la situation parce que li dafa ñaaw. On a écrit à l'ONCAV, on a écrit à l'EDCAV, on a écrit à la zone. On n'a reçu aucune réponse de leur part. Zone répondre nous, ONCAV répondre, ODCAV répondre pour 6 licences de nos titres retenus. Malheureusement, pour ne pas gâcher la fête, on est venu jouer avec l'Ignam. Yalla def na nak ñak nañ, on le savait. Donc bettuñu. Mais malheureusement, c'est Cité Avion qui perd. Et c'est dommage pour le football, c'est dommage pour vraiment l'équilibre du football et l'équitabilité. Vraiment, nous devons éviter. Et que le président, on l'appelle en plus de responsable. Maintenant, nous, ce qu'on a à faire, on va le faire. S'il s'agit de, comme nous avons casser zone, nous avons une zone avec une zone responsable, on va la faire. Je le dis, ancien président et président de la parce que nous sommes dans le voilà, nous avons mouvement de nous savons parce qu'en réalité, à mon sens, nous sommes pour rien. Voilà, merci. Merci monsieur Mbaye. Il se nomme dégg nga message bi nga xam ne lancé na ko mais dañu gisaat beneen supporter li may wax parce que jeunesse bi dañu bokk ci li nga xam ne mooy sport te ku ne xam ne sport du xiiroo nga du saagante ay ndey respect lu tax ma téye ki nga xam ne mooy Talla yàgg nañ ko gis ci li nga xam ne mooy encadrement bi tey Talla gis nga lii ni nga xam ne noonu la demee ñu gagné leen mais malgré yéen am na lu nga xam ne yéen a ngi koy reproché li nga xam ne mooy zone bi mais ginnaaw loolu tey ana ban xam naa ne du ma ne looy ngay yëg ndax sa xol neexul mais tey ban message nga ñu mën a wax. Asalaamaaleykum Ouakam TV Amdi Moustapha maa ngi lay siyaar baax a baax man moom franchement parler moom match bi tey du ma ne Soumpe gi félicitation dama naan Ibra Wane le président des jeunes félicitation parce que Ibra Wane moo ñuy jaaylu quoi man Ibra Wane laa jàpp na moo ñuy jaaylu parce que dama jàpp ne équipe boo xamante ne manqué na 6 licences te def nañ dépôt yi fu ñu ko war defee lépp normal kon ça veut dire que jàpp nañ bu ñu ko demandé ñu ne ko may ñu dernière journée ñu football te santeex suñu licence génn daf ñu waroon may dernière journée bi kon jàpp naa ne bu ñu programmé en ce moment nii ñu football ak ñun lu ñu am bañoon nañ mais dañoon nañ dem rek léegi ginnaaw suñu borom doo dem nañ am nañ défaite
félicitations le zone Ibra Wane gis nga zone Ouakam ñoo gën a nul ci zone nawetaan yi ma xam yëpp zone Ouakam ci gën a nul moo tax gis nga football Ouakam mënul dem fen mënul dem fen parce que dañoo nul parce que dama jàpp équipe bu manqué 600 nga xam ko demandé nañ ODCAV demandé nañ zone li ñu war di fi def nañ ko kon jàpp naa ne man sama jëmmi bopp li ma waroon xalaat mooy ñu jàpp ñu dernière journée man damay jàpp ne du défaite bi du sama copain waxee du défaite bi moo tax man ma wax lii lu tax ma wax lii mooy dama yàgg suivre ay conséquences ci zone bi te dañuy dem ak zone bi nii man jàpp naa ne ñii war nañ tekki seen nombal tànk ñu def beneen zone man loolu la am pour wax nag. ginnaaw loolu Cité Avion nga dëkk taglu ngay yaroo fa ngay fréquenté tey nga dëkk Cité Avion yaakaar naa ne signe de fraternité dafa war a mën a am ana lan ngay wax ci loolu ñu tëjaale daal di dem. waaw man je suis fier d'être lié au Cité Avion man dama fier di yeewoo Cité Avion dëgg la taglu laa juddoo fa laa defee lépp. téléspectateur gis nga li nga xam ne moo ñu fi indi woon tey muy match bi nga xam ne ni moo amoon ci diggante ki nga xam ne ni mooy Cité Avion ASC Soumpa gi Cité Avion dañ ko mujjee daan ci benn bal ci 0 muy match bu neex vraiment boo xam ne ni amoon na ambiance terrain bi aussi joueurs yi def nañ lépp li ñu mën wax dëgg yàlla mais yàlla moo dogal Cité Avion dañ ko daan ci benn bal ci 0. waaye ginnaaw loolu bëri na ñoo xam ne ni tey tàllal nañ leen suñu ay micro gis ngeen leen ñii di blâmer zone bi ñii di waxu licence mais du ñàkk am naa d'ici peu dinañ am ñi nga xam ne ñooy responsable si suñu ay plateau di leen kontaanee di bég lool ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak OTV muy waa diaspora bi rawatina ñi nga xam ne ñu ngi fu ne ci Europe rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre di ñu bàyyi xel saa su ne ñun yéen lañ fi nekkal ay soldats lañ te Ouakam moo ñu ñor ak ku mënti gagné tamit nañ xam ne c'est Ouakam kii gagne muy Cité Avion muy Comico muy Mbul muy Taglu lépp Ouakam la bokk donc na rafet ñu wone ñu bokk ndey bokk baay te xam ne c'est Ouakam kii gagne Cité Avion mu gagné Mbul mu gagné yëpp c'est Ouakam donc nañu rafetal te éviter yenn wax yi te éviter yenn affaires yi parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn almer ñun ñëpp ñoo bokk hôpital yi ñuy fréquenter ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi kon man li may message may lancé mooy nañ rafetal te xam ne rek football moo laaj lii foog mu am ku gagné mbaa mu am ku ñu gagné mais lépp rek nañ ko def ci sportivité tey gis nga li nga xam ne nii waa Soumpa gi gagné nañ la fois passée Cité Avion moo gagné woon mais ak mbégte mais tey li nga xam ne ni mooy Soumpa gi ñoom ñoo ñëw gagné et loolu mooy sport tey da ngay gagné ëllëg sa morom gagné vraiment di leen jox dig daje d'ici peu si suñu ay écran ndax match yi des na suba ak ginnaaw suba yëpp dañuy amaat ay yeneen programme du ñàkk nag dinañ leen ko dégtal di am contentement bu baax a baax si yéen ñi teewlu di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allahu rabbi jaa ngeen jëf wasalaam